شيخ الإسلام ابن تيمية يلنقو يالا يرم وخنا ني كدول كن ني بري تي سيريني اك بروم خم خمي وخنا نيوني بو غيسي اب واي موي ناو تي كاو جاوجي ولا موي دوخ تي كاو ندوخمي بول وورو موك تي موم باتي nga daldi xol taxawayam digeunte santana yalla yi ak tere yi waliyu yalla yi ñom duñu am ñaari daraja amna ñuy tuddé as-sabiqun al-muqarrabun ñe jégué waye tamit jitu ñoñu ñaarelu xaj bi moy ashabul yamin moy ñu tuddé ñoñu ndeyjo al-muqtasidun ak tamit ñu diggu doomu ñaari daraja ci waliyu yalla yeb yalla tuduna len ci ay place yu bari ci alquranul karim bokku na ci njelbenu sar suratu alwaqi'a yalla tuduna len fofu ak ci njexentelu sar bi ak ci suratul insan ak wal mutaffifin ak tamit ci sura fatir aljanna ay daraja la way tamit yu tutelante ak yu gënalante bu maga mag waye nak waliyu yalla yi way gëm ñi té ragal yalla ci daraaje ñu ngi ci daraaje yoyu kèm ñom nañu tollon ci ngëm yalla ak ragal yalla ñu wax tamit lu jëm ci walu xajub nit ñi ci bëtt bu ñi xolé waliyu yalla yi amna ci kat ñu ëppal jéggi dayo ba mom bu fassé ci nit ki waliyu yalla rek jeexna da fay depp ak mom ci lepp lepp lu mu wax rek da ko koy nangul djebal ko ay jeufam mom wa tamit nangul ko lepp li nga xamantene mom wax nako jeuf nako du wute ak mom li ben classe la ci nit ñi ñaarelu classe bu moy ñagatañ lu lol nak mom bu gisee waliyu yalla wax wala jeuf lu wute ak sharia rek da koy dal di genné ci walaaya da koy dal ki nekatul waliyu genné ko ci carrément donte koku toluna fenn fi la ci xam xam ci meuna gor gorlu genné atté djum ci njumte mbobu le ñu bindal ko ci tiyaba amna nak kurel bu diggu doomu moy mom wala ñooñu duñu jël wal yu mukk né mom du djum dedet wala bok du tarxis dedet way ñoomit duñ ko top mukk ci lepp lu mu wax waye tamit duñu atté ci mom kéfer wala kacior wala génné ci walaaya ci njumte bi nga xamantene waxnako ci farlu bi mu farlu ba génné atté wala bok génné ak njëriñ li di karama yi nga xamantene waliyu yalla yi duñ koy def da fay xajjaliku ba légui ci ay xajj amna xajj bu ñëkk bi nga xamantene mom sabita bu saxla ngir waliyu yalla yi ñeel leen ay karama yi nga xamanteni yalla da koy terale jaamam yi nga xamanteni duñ ko ragal ñe gën tamit ci waliyu yalla yi seen karama yalla leen koy defal ngir degeural leen ci diine waye tamit ngir soxla bok ba nga xamanteni leen lay jutti ñi dinañ ko soxla li ben xaj la ñaarelu xaj bi moy ayatun lir rasul mu nek aya nek kemtan lir rasul mandarga ñeel yonente bi tamit da fay daldi am ci barke top yonenti yalla bi sallallahu alaihi wasallam wala tax xaj bi boko xole deug da ngay daldi gi da fay duggu ci ayat yi nga xamanteni yalla jox nako yonenti yalla bi sallallahu alaihi wasallam ñettelu xaj bi nak nekul lu takko waliyu bi dedet ngir amna ay kara ngir ay karama let lay da fay ñew di nek kem waji mom lum ko soxla bu ko soxla ci jamono bo xamanteni ngeemum dafa wacc lolu daldi ñew mu dal ci degeerale ngeemum faje ci soxlom waye nak ñe upp ngeem yalla ci nit ñi ba meuna doylo karama yoyu danaka ñom mbiri karamaati du len dikkal lolu tax nga daldi gis ni ay karama lu bëre won la lol ci jamono at-tabi'in moy ñu ñew gannaaw sahaba yi waye mu neewon lol tamit ci jamono sahaba yi li ñi tuddé ay xarbaax moy lan moy mbir yi nga xamantene fay dal di dik wuté ak la nit ñi adawo la nit ñi min lu melni waji da fay naaw ci kaw jawuji wala waji da fay dox ci kaw ndox mi
lolou tamit da fay xajiliko ñenti xaj bi ci jitu moy al aya lolou nak dañ koy jéglél yonenté duñu wax ni lolou mu'jiza la ngir lan ngir lolou mo dik ci al qur'an ngir mu'jiza let le waji mom dana télé ci ñenn ci nit ñi mu daldi feng seeni loxo waye tamit takunu li ghayri al anbiya mën na nek tamit ci ñeneen ñu dul yonent waye kep ku wote wo du mëna nek mukk tamit ab waye mom mu wote wo aya gannaaw fatuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari lu xaj moy al karama lool da fay ñeel ñi di waliyu yalla yi moy ñi nga xamantene dajena ci ñoom li di ragal yalla ak ngëm yalla misal karama bobu mën nga ci joxe misal lu melni ashabul kahfi moy xala yoy le duggon ci xuntu ba yalla netteñu seen mbir ci alquranul karim ñetteer moy al mu'jiza aw al fitna lool da fay nek da fay ñew nak di ñeel ñi nga xamantene ñoom waliyu shaytané lañ nañ koy xamé moy ci melokanu nitki do gis ci mom ngam yalla do gis ci mom ragal yalla niñ misal buñ ci mëna joxe moy la yonenti bi sallallahu alayhi wasallam netali ci dajjal mi nga xamantene mom dina genni mujjentelu jamono ñentelu mbir moy al fadhiha moy gatchel ngir kep ko xamantene weddina yalla koku yalla dana ko gatchel fi ci ko suuf bala alakhir di ñew lolo tax am ay jëm yo xamantene yalla gatché na ni fi ci ko suuf lu melni musaylama al kazzab moy musaylama ma wote won nek yonent comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam motax bi mu joge ñew di euf ci beutu ki nga xamantene dafa febar ngir koku wer yalla azza wa jalla daldi def koku daldi gumba gatchel nako